xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañuy ñëw ci filmu arrestation wu Jojo bu série bii di Babel ginnaaw vidéo bu viral ñu publié ko ci réseaux sociaux yi ñu wane moom actrice bi mu nekk di consommer de la drogue. procureur bi Saliou Dicko nag daan ne autosaisir daal di joxe ndogal ki nga xam ne moo di commandant de la brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar di BR de Kër Massar ngir ñaar koy interpellé ginnaaw bi nga xam ne doon nañu exécuter instruction bu chef de parquet bi daal di joxe nag enquêteurs yi daan nañu localiser Mame Diarra Diop ñu naan ko Jojo de Babel ci ab appartement bu nekk ca Mbao ci loolu yi ñu daal di nekkoon ci ab oto ñu banalisé. ñu yoroon ab oto boo xam ni oto bu ñu banalisé la ñoom gendarmerie yi nag ñu nekkoon en civil daan nañuy bett actrice bi ak ñetti góor ñu nekk di consommer li ñu wax drogue. ginnaaw bi nga xamee nag daan nañu sentir la présence des forces de défense et de sécurité 4 suspects yi ci boppam nag daal daan nañuy tëju ci appartement bi lu ëpp waxtu ci loolu yi ngir ñu daal di nëbb li nga xam ne moo des ci drogue bi ñu doon jëfandikoo ak yeneen objet yoo xam ni dañ ko doon jëfandikoo. les gendarmes nag daan nañu procéder à l'interpellation de Mame Diarra Diop alias Jojo de Babel mu am 22 ans ak chauffeur taxi bii di Talla Dia 37 ans technicien en génie civil bii di Babacar Diène 31 ans ak plombier bii di Baysal Meng 18 ans bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb. perquisition minutieuse bi nga xam ne daan nañ ko def ci appartement bi daanay tax enquêteurs yi daal fay fekk nag 1 gramme de chanvre indien au moins 6 flacons utilisés pour la consommation des stupéfiants, un bonbon des objets à caractère sexuel, des résidus de crack ainsi que 300 grammes ab poudre boo xam ne bu weex la ñu jàpp ne cocaïne la ginnaaw bi ñu ko xoolee tamit ñu am confirmation ni poudre boobee cocaïne la woon. ci loolu yi nag ci opération boobee 4 suspects yi daan nañ leen di yóbbu fi nga xam ne moo di locaux de la compagnie des gendarmeries de Kër Massar ci loolu il fa la leen placé en garde à vue ngir association des malfaiteurs détention et usage des stupéfiants cocaïne chanvre indien et crack d'autres membres de ce réseau jamono ji ñu ngi leen di wër. la gendarmerie nationale nag ci commandement général Martin Faye ñoom ñi daan nañu gën a am nag détermination ngir continuer di xeex lépp loo xam dafa jëm ci wàllum sinébar ak lu ni mel ak lépp lu jëm ci wàllum criminalité ak délinquance di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.